xam nga su fekkee ñaari xel am na ñoo xam ne ñuy dugg ci tariqa nekk ci manhaju genn góor yàlla di ca jaamoo yàlla dinaa ci ñëw léegi ci kanam. am ñoo xam ne jotu ñuy dugg ci tariqa waaye nangul nañ yoon wi di ko dund itam di tudd yàlla def yi mu tasawuf fay def yëpp. mën naa ci jox misaal rek borom xam yooyu borom xam yu bari mën naa leen tudd fii waaye damay joxe misaal ci ñeenti borom ngir yi su ma jógee ne ñi ci des su ko waxtu yi may ko jox tariqa. Maaruful Karxi ne Daawudu Taa'i moo ko jox Daawudu Taa'i ne maa ngi jële xam-xam ak tariqa ci Abu Xanifata Nu'man kon ginnaaw Abu Xanifa moom day joxe wérd kooku kon mutasawwif la. Imaamu Malik li waxam ji siiw nga xam ne mooy man tafaqqaha wa lam yatasawwaf faqad tafassaq wa man tasawwafa wa lam yatafaqqah faqad tazandaq wa man jamaa baynahuma faqad tahaqqaq mooy koo xam ne fiq rek nga am te boolu woo ci tasawuf ak caay-caay bu mutu ci ngay faatu. loolu mooy sa xol ay jàngoro koy dëkke rëy yëg sa bopp naw sa jëf xeeb nit ñi jàpp yëg yu xeet sikk yooyu te xam nga rëy ci misaal rek yonte bi nee na ku ci am lu toll ne lii dee ci wet doo dugg aljana laa yadxulul jannata man kaana fi qalbihi misqaalu darratin min al kibr xeeti jàngoro loolu la ñuy firee faqat tafasaq wax jooju Imaam Maalik wax ci tasawuf ne mënta ñàkk nga boole kook sariya wax jooju téere yi Maaliki yi yëpp solo bopp boo demee dañ ko ci fekk duñ ko fekk ci xaasiyatu al allaama al adawi bi mu def ci ala sharh al imaam az-Zarqaani dégg nga am ci matnul izya ala matnul izya fi fiqh al maliki dañ ko ci fekk di nga ko fekk itam ci sharhu ayn al ilmi wa zayn al hilm bu al imam mulla ali al qaari di nga ko fekk itam ci masalan ku mel ne Ibnu Khaldun tudd na ko ci téere bi mu tudde shifaa'u saa'ili li tahdibil masaa'il Cheikh Ahmad Zarruq tudd na ko ci qawaa'id tasawuf muy dem rek Cheikh Mayaara saraxam bi mu def ci Ibnu Ashir ba tey tudd na ko ca ak ñeneen ak ñeneen ummahaatu kutub maliki yëpp da nga fekk waxi imaamu Malik jooju kon loolu day wane ne kon moom moo ko wax ginnaaw moo ko wax nag wane ne mënee suta dund sharia te boole wuñ ci tasawuf kon loolu day wane ne moom kon mutasawif la wax. imaamu Shafii Jalaaluddin Suyuti mi ñëpp xam di imaamu ahli hadis téere mu ñu tuddee ta'yiidul haqiiqatil aliyya da caa wax ne imaamu Shafii daana wax ne ànd na naag sufiyanke yi de waaye am na ñaar yu ma jariñoo ci ñoom mooy alwaqtu shayfun in lam taqta'u qata'ak ak nafsuka wala nafsaka in lam tashghalha bil haqq shaghalatka bil batil ak al adamu isma am na ñu ci dolli loolu imaamu Shafii moo ko wax ne moom la jàngee ci sufiyanke yi ba tey xujjatu ilmul xadis al imaam al Ajaluni wax na ci kasful xafa wax ne Shafii imaamu Shafii daana wax ne ñett moo ma gënal ci àdduna tarku takalluf wa ishratu nnaas wal iqtidaau bi tariqi ahli tasawuf mooy roy waa tasawuf kon kooku sufiyanke doon imaamu Shafii ci seeni téere mooy luy wane ne tasawuf mooy yoonu jaamu yàlla wu wér wu sell li nga xam ne moom la fi yonente bi aleyhi salaatu wa salaam bàyyi woon ak i saxaabaam